jàpp ne moom nu mu mel noonu la ñeneen ñi mel et qu'il pouvait leur faire confiance à 100%. mooy ñi mu àndal. Très bien, c'est-à-dire que pour te dire gis nga affaire Barthélémy Diaz. Oui. Les cadres de Pastef. Oui. Ils n'étaient pas d'accord avec Ousmane Sonko à l'époque pour que Barthélémy puisse diriger la liste de Dakar. Et c'est Ousmane Sonko qui les a même tordu le bras. C'est-à-dire que c'est Ousmane contre vents et marées qui a imposé Barthélémy comme le candidat à Dakar. ok mbokk yi seetaan Ngelor TV ñoo ko déggandoo kàddu yi sëré yi di ñu defal analyse ci tolluwaayu Barthélémy Dias ak kii di Ousmane Sonko ak parti bi di Pastef ak taxawu mu def ci ay njàngat yu am solo nag ñu bokk ko teewlu. bu fekkoon dañuy wax feuilleton politique. Oui. ou bien feuilleton de l'été politique 2023. mën nga jàpp ni mooy Yewwi Askan Wi ci biir. taxaw ak waa Pastef. bu la neexee sax nga jàppee ko Bart ak Ousmane Sonko. ak Ousmane Sonko. naam Ousmane Sonko moom ba léegi sax waxut. Bart moo takk rajo yi. moo takk rajo yi jamono waaw waaw di wax xam nga dafa amoon benn histoire. mu nekk ci diggante doomu ndey ak doomu baay. Barthélémy Dias. moo doon woowee Ousmane Sonko sama doomu ndey. doomu ndey par force. comprendre kon donc ma jàpp ne Ousmane. peut-être mooy doomu baay bi. te Ousmane. daanaka doxee na noonu xam nga Assane Ndiaye ca way wa. dafa ne bu ñu la fëggee mbécc ci digg pénc bi. kooku sa doomu baay mooy taxaw réglé ko. affront la. waaye bu ñu ñëwee ci biir kër gi bu ñu la fëggee mbécc kooku sa doomu ndey mooy taxaw. suñu ko xoolee. ci misaal. ba ñu nekkee ca digg pénc ma kooku doomu baay Sonko taxawoon ndax bu ngeen ko fàttalikoo. Barthélémy Dias n'était pas le choix initial de Khalifa. C'était Soham El Wardini. Barth aussi amoon problème ak justice. l'affaire Ndiaga Diouf. waaye comme diggante doomu ndey ak doomu baay la te ñu ngi ci penc mi. doomu baay moom daa taxaw xeex ko fu weñ loxo Khalifa. ne ko moom la par force ba pare weñ loxo président Macky Sall ne ko par force ak la ci xewoon ca Médina. ne Barth moom bu nekkul candidat moom élection sax du fi am. maanaam doomu baay moom ca digg penc ma daa xeexal doomu ndey. waaw ba doomu ndey am victoire. ba ñu ñibbisee nag ci biir kër ga. malheureusement mu xaw a nduru ni doomu ndey moom daa doxe ginnaaw doomu baay rek daal koy jam ca la ma ko jam xam nga ba ñu demee ba imposer ko. ba ñu dem seen dynamique ba gagné. ba saa waay falu wax ji fa jot a génn nii. genre mën nga ko jàppee genre poignard xam nga loolu tamit day remettre en cause suñu benn tradition. waaw lu ma bëgg a wax foofu mooy dañuy faral di wax ni ñu ni mbokk dëgg doomu ndeyee koy jur. nekk kon mbokk dëgg doomu baay dina ko jur. très bien nit de dana am fu muy àgg ak yow. moom lu mu taxawee. li Youssou Ndour naan nit ku ne bisam la am. waaw nit bu ñëwee sa bés. mu def ca la mu mënut. moom de bu amee bés boo ci mënul def lu rafet nga maandu ci de dafay gën waaye nag soo ci deful lu rafet maanuwuloo ci di ko kañ loolu du teranga Sénégal. comprendre nga parce que damaa jàpp ni soo ko xoolee en filigrane. peut-être Ousmane jàpp naan la mu waroon def na ko ak ci rôle am il a joué son rôle. mais su ma déggee ñoom parti bi ñu waxee. ma def métacommunication c'est-à-dire que li Youssou Ndour naan lu lees waxut. da ngay dégg bu sori. dafay mel ni comme si daal quelque part ils s'en réjouissent de la situation actuelle parce que bu ñu demee ba ni Sonko bu defoon li ñu wax. kon du dugg fii. kon donc ñàkk ko def moo tax mu dugg fii comme loolu la Olof Njaay naan tere mu të bàyyil mu gis te kon warut a demee noonu parce que kële ba ñu tere mu të moom da ko continuer xam nga fayital ko donc finalement c'est l'affaire de Nandité et de Ndiathiar. Nandité et de Ndiathiar parce que Ndiathiar qui serait beaucoup plus rusé que le Nandité qui n'a que ses bons sens lui
koo xam ni li ñu ko wan rek loolu lay jàpp. Parce que nandite finalement moom day jàpp ni mu mel noonu la ñëpp mel te li ñu ko wan looloo nekk. C'est la sincérité. Alors que chez le njàccaar il peut souffler le chaud pour après dérouler le froid. Voilà, il peut parler le langage de l'intéressé, etc. Ça veut dire que il a la possibilité de cacher son jeu. Ousmane Sonko, quand tu fais son portrait psychopolitique, tu vois que li gën a nekk défaut en politique mooy en même temps aussi avantage waaw li gën a nekk point fort am moo nekk en même temps point faible am parce que mi ngi nekk point fort am bu fekkee ñi ma ko séqal ñu moom ni muy xalaatee la ñuy xalaatee ça devient un point fort mais su fekkee y a une disparité ça devient un point faible c'est-à-dire Ousmane Sonko tolof yu bëri yu mu dugg jàpp ne moom nu mu mel noonu la ñeneen ñi mel et qu'il pouvait leur faire confiance à 100%. mooy ñi mu àndal. Très bien, c'est-à-dire que pour te dire gis nga affaire Barthélémy Diaz. Oui. Les cadres de Pastef. Oui. Ils n'étaient pas d'accord avec Ousmane Sonko à l'époque pour que Barthélémy puisse diriger la liste de Dakar. Et c'est Ousmane Sonko qui les a même tordu le bras. C'est-à-dire que c'est Ousmane contre vents et marées qui a imposé Barthélémy comme le candidat à Dakar. Et d'ailleurs, il y avait deux groupes. Oui. Le premier groupe disait que c'est Ousmane même qui devait compétir à Dakar. Le second groupe disait qu'à défaut d'Ousmane, c'est un pastéfien, un militant de Pastef qui devait conquérir parce qu'à l'époque, Pastef était fort. Ouais. Mais contre vents et marées, Ousmane a imposé Barthélémy Diaz parce que mooy li ma lay wax noonu. comme saa waay newoon na ko mooy doomu ndeyam. doomu jàpp nañu mooy doomu baayam te xam nga c'est des gens d'honneur quoi. dafa am ay façon nit ñoo xam ni. fii ci Sénégal boo seqee ak ñoom. bu lay yaboo nga dem tëdd te nelaw te xam ni. la ñu wax loolu la ñuy def. la ñu wax loolu la ñuy def bu ci war dee am faneen lay jóge mais du moo jóge ci ñoom mooy ce qu'on appelle les sudistes quoi. kon Ousmane dañu ko am Casamance moom waa Casamance. moom man yàlla def na sama premier poste dans l'administration. foofu laa ko def ba ma fay dem j'étais jeune. moi yàlla dimbali na ma je les ai pratiqués parce que j'ai fait 7 ans là-bas. pratiqué naa leen dund naa leen mais moi qui venais du nord. Peul de culture wolof, disons-le comme ça, mais je puis vous assurer ñaar ñi boo seqee ak ñoom bu la yeboo boo tëddee na nga nelaw muy joolaa ak séeréer mais nag séeréer laa wax de waxuma éeréer ak njéeréer attention parce que foofu y a une nuance éeréer yi ak njéeréer yi ñoom waxuma ñoom mais séeréer laa wax waaw mooy day ñuul ñaaw waaw day nekk séeréer ci papa séeréer ci yaay ba pare ñuul ñaaw kooku moom boo seq ak moom mooy waa Casamance ba pare ñuul ñaaw ba pare kooku moom da ngay ak waa Casamance parce que je les ai pratiqués quoi vraiment de bu ñuy wax le concept de teranga teranga moom boobu xaw ma fan nañ ko créé on devait chercher son équivalent en mandeng ou en joola et cetera donc genre nit ñooñu toute leur difficulté c'est que bu ñu ñëwee ci langue politique du ñu am capacité simmi seen yëre boobu maanaam ki ñu doon pour sol yëre politique est-ce que comprendre et d'ailleurs soo gisee par exemple chez Ousmane Sonko pourquoi la lutte contre l'antisystème est si profond en lui et si facile en lui c'est parce que loolu la doon en fait c'est vrai xam nga fi mën nga fi gis ay politiciens ñu lay wax X fekk Y nañ gëm wala ñu lay wax Z fekk ña nga ca O ba xam nga yooyu dafay xaw a bari mais des fois même je me dis Ousmane n'est-il pas trop entier même pour faire de la politique finalement la politique telle qu'on le fait au Sénégal et j'estime que comme on le fait au Sénégal
n'est pas de la politique avec P majuscule. Ouais. C'est peut-être de la politique politicienne. Parce que sa doomu ndey moom te loolu man bokk sama expérience bu ndaw. man africain yi rek laa gis ñuy doxalee noonu. africain ngay gis mbokk africain nekk ci xat-xat muy jéem a xool moo tooñam tooñul di jéem a wut ay excuses yoo xam ne da koy dugal. gis nga nasaraan. ak lu ñu yéeme boo laalee kenn seen doom xam nga lu ñuy njëkk a lijjanti. moo xam mu tooñ ak tooñul de mais dañuy def front ba génne ko ci loolu ba pare après lu ñuy réglé ñu réglé ko mais ñun rek laa gis généralement souvent les gens se réjouissent des malheurs des autres mais xoolal Amérique loolu dafay au-delà de ñoom dafay dem ba seey ci seen état tey ji laalal du Juan Branco ñëwoon na fi. ñaata fan la fi def. waaw yaa ko wax du yàgg du fi yàgg du prisonnier Sénégal bu ñu la jàppee dañ lay watum ne la. est-ce que jot nañoo wat fa Juan. fii bu ñu la jàppee nga war dem ci kaso bi dañu lay wat. waaw Rebeuss ba fa c'est très bien gis nga est-ce que tu as vu la mobilisation que les médias occidentaux ont fait le pouvoir l'État français a fait et l'État espagnol aussi. pour pouvoir sortir Juan Branco de cette affaire-là. kenn watu ko. comprendre ñun d'abord boo nekkee ci biti am fa yooyu tolof tu es laissé à toi-même. peut-être soo dee amuñu doole mais pire soo ñëwee suñu biir. Voilà, dafa xaw a yéeme daal. C'est-à-dire que quel qu'en soient les degrés de contradiction quel qu'en soient les degrés de contradiction même bu doon benn fan sax neexoon na comprendre nga quel qu'en soient les degrés de contradiction même bu dee benn fan sax neexoon na te ay la yéwén Ousmane ak coow lee fi nekk rek mais Ousmane Sonko li mu impliqué ak Pastef du ma wax sax Pastef mais Ousmane Sonko laay wax lu mu impliqué wu ci législative bi bu fekkee wax dëgg rek moo tax ñu ci bari daanaka bu ñu amoon 40% Ousmane moo leen complété 60% bi ñu mën a am. kon donc yow boo àndeek nit moom mu jël sa xeex gàdd ko yenn ko xeex ko def ci loo xam ne yow sax mënoo ko kooku quel qu'en soit ses erreurs et ses insuffisances yow da nga ko war a nëbbal mais waroo ko wax. déedéet léegi nag su ngeen toogee ba ci biir seen néeg boo koy saaga sax nga saaga ko mais ci digg penc mi. waaw man daal sawaay man daal li ma xam daal ay nit daal suul jëf daal baaxut. jërëjëf Siré Sy defal nga ñu ay njàngat yu am solo ay points yoo xamante ne bii benn bu ci nekk mën nañoo amal njëriñ muy ñi nga xamante ne bii sénégalais lambda yi topp kii di Barthélemy ak sénégalais lambda yi nga xamante ne bii ñooy topp kii di Ousmane Sonko ak parti bi di Pastef muy ay njàngat yu am solo nag ci diggante Barth mi daan wax sama doomu ndey ak jamono bi taxawaay bi mu am ak ki nga xamante ne bii moo di Ousmane Sonko taxawaay bi mu amoon ci moom ak ni mu ko taxawoo woon ca ba mu nekkee ci ay jafe-jafe dëgg donte ay jamono bi fi dossier Adji Sarr jaaree Barthélemy amoon na ci taxawaay waaye nii ñu gis taxawaayam bi am nii ak lii nekk ci sunu kanam daanaka da ngay daal di xam ne politicien daf ci rax bu baax a baax mu mel ni que politiciens yi fi nekkoon kon lii day wane ne am na différence ak doxin bii di Ousmane Sonko di dox mu am différence bu baax a baax mu mel ni que nit ñi li ëppoon ñu daan wax dañ daan wax naan politique du diine du da ngay nekk fii tey bu suba nga nekk fee comme niñ ko jàppe woon mooy tey da ngay weex suba nga ñuul ça dépend say intérêt fi mu féete muy lu doy waar nag ndax buñ demee ba yow xëccoo réew mi moom ngay def wala nga ànd ak kuy xëccoo réew mi te yow lépp loo cay def ci sa intérêt bopp lay dépendre kon yow dafay wane ne kat boo yoree réew mi sa intérêt bopp rek ngay wëyal di dox di continuer liy njariñu askan wi wala li la askan wi dénk doo ko jëmalewaat ci ñoom waaye da ngay xool sa mbir fa muy gën a baaxee fa muy appi njariñ nga jëmale fa liñ la dénk te loolu taxut ñu di leen fal loolu taxut it ñu ngi tànn nit ngir mu jiite Sénégal bu ñuy tànn nit ngir mu jiite Sénégal day jiital njariñal askan wi d'abord kon vidéo bu foofu lañ koy yemale ba ca jamono incha allah.